بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله جل قائل يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم مبوكي جولتي مبوكي سنغال مبوكي أدينا نيغي لين دي نيو دي لين زيار دي لين ووتي بس بور ماغ بس بو خامتيني دارا السيد سعيد سو نيو ورا amal ben conférence bo xamantene besu tarila besu alquran wo xamantene ci njital asayid muhiddin mohammed asayid mohammed al kabir ak nak ki nga xamantene muy asayid muhiddin sow ak wa dara ji ñuy am besu alquran di bes bu mag bes bo xamantene am ay ndongo yu fa mokal alquran wara tari di bes bo xamantene bes bu sel la kañ la bes bi muy samedi bi ñu jëm di le 24 wi nga xamantene le 24 septembre di amé ci geejju way ci marché sam ci mairie marché sam ba ci terre de basque bi fa ne ñu ngi cey wo ñepp ñu téw fa ci téwal l'islam way ñew wuyu ci bes bi nga xamantene yalla neena wuyu len ci lo xamantene wo nañ len ko lu len di dundal muy alquran mbokki bes ba ngo samedi bi ñu jëm le 24 septembre ci terrain bi ci terrain basket bi dend ak mairie bu marché sam ñu ci wo wa groupe sidiada section yépp di ci wo wa keur sayyidna mohammed di ci wo bepp dawair ci ndigalu kilifa dine yi waye ci ndigalu a sayyid mohammed al kabir waye and ci ay rakam moy a sayyid muhibbin di ci wo ñepp wa equipe dimas mohaj malik fall di ñaan yalla yalla may ñu tewé bes bi ci jamm mbokki bes bi ñu koy dara jalé ñaari soxna yu sel yu fi nekkon ak ñun muy a sayyida hafsa sek ak a sayyida virginie sa sayyida virginie sa am jaloore momit ci l'islam yo xamantene di ngeen ko fa deg inshallah ndax ci bes yi lañ lay netali ay jaloore ñeen ñu bax ngir nga mëna royé ci lu bax lola lolou mo waral jotay bi ngeen gis ni ndaw ñi wara ubbi ci alquran a sayyid muhibbin sow wara ñew ak yeen ci bes ba kon ñu dem seeti xalé yi ñu tarim ñu alquran ubbim ñu ci alquran bu ñu paré ñu jox a sayyid muhibbin mu tejeel ñu jotay bi kon wa xamlé sntv and ci ak wa radio xfm dakar and ci ak wa nadi tv mu seyd cheikh bayja dinañ fa tew inshallah couvrir bes ba kon mbok bi ñu dem deg ji xalé yi Allah, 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 All
فقد فاز فوزا عظيما